Touba monde bi duna wërngal këpp. jottali leen ndigalal sëriñ bi. ak commission bi nga xam ne sëriñ Modou Mamoun Bousso imam moo ko jiite ànd ak sëriñ Ahmad Rafa yi moom Cheikh Mamadou Fadal sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abdoul Khoudous sëriñ Abdou Diop imam yore seen kaddu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu jot danañ àndandoo taxaw fii ci jumaa ji ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Sidy Mokhtar bu ñu séentoo ba noppi dañeen delloowaat sunu kaddu ci sëriñ bi su ko defee lu mu ñu jox ndigal loola mooy li nga xam ne moom la ñuy jàllale. yàlla dogal nag tey jii sëriñ bi yebal nag ndawul boppam mu di sëriñ Cheikh Thioro Mbacke mu ñëw teew fi incha allah bu déclaration bi bàyyi ko ci sëriñ Abdou Diop imam daanoo sëriñ Cheikh Thioro dana yëkkati kaddu ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Sidy Mokhtar kon ñun ñëpp ñu maa ko déglu sëriñ Abdou Diop imam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ni ko sëriñ Fallou Galas si la waxee rek yéen ko baaxoo def muy sëriñ bi dana daa yebal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne lu li fi yéene fi ñu séntu weer wi te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko ban defee loolu def nañ ko toog ci bunt soow bi jàkkaarloo soow di séntu weer wi ak di seetaan xibaar yi ak jokkoo xibaar yi ci góob ci mboolem gox yëpp ban ko defee ba waxtu wi jot nag jokkoo na ñëw kër sëñ bi ba wax ko li xew ba wax nañ ne kon ñu xam ne tey jii ci di ñaar juróom-ñeent di gaaw suba di dibéer di fanweeri fan mooy mottali weeru koor gi nga xam ne léegi kon ñu xam ne weer wi feeñu suba da fanweeri fan ci weer wi ginnaaw suba ci altine ji ñu xam ne kon mooy benn fan sawal ñu xamee ko noonu muy kori kon ñu xam ne weer wi feeñu suba mooy fanweeri fan dañ koy mottali altine mooy benn fanu kori gi na ko ñëpp xam loolu nag ñu ngi ko def ci teewaayu ñi sëñ Galas ci la wax rek ba yàlla dogal na sax sëñ Cheikh Thioro mu ngi fi teew ndax ñor bu leen yëf yi ñor moo tax sëñ bi yabal ko mu di ci teew kon nag sëñ bi ci boppam noo ngi koy ñaanal li mu yéene ci yoon bi mu def ci ba def ci lu weesu njort yi yëpp ak njort yi taalibe yëpp ndax yéene Touba monde bi duna wërngal këpp. jottali leen ndigalal sëriñ bi.